فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف. السلام عليكم ورحمة الله. ñoo ngi nuyu waa groupe bi yëpp di commentaire ci di Alpha wax rek man fi sama wax di jëm sax mooy boo gisee ñii di sonn di jéem a layal seeni waxi kilifa ak wax ji nu mën a mel ak lum leer danañ ko jéem a layal ba tawi ko ba fexe daal ba duñ wax ne juum na. loolu nag dafa am lu ko waral ak pas-pasu ak tasawuf la boo xam ne saa buñ d'accord ne sëñ bi juum na rek pas-pas boobu day daal di mabbu te loolu ci seen ndigal yi la bokk ci ponk yi la bokk. sab sëriñ wala sab cheikh dangay fas ci moom ne moom ku mat sëkk la, dangay fas ci moom ak kamaal ak mat ba noppi it dañ lay tere ngay diingat sab sëriñ nga koy diingat ci lu mu mënti doon, même sax nga koy diingat ci sa biir xol mu def dara ngay i'tiraat wala ngay naqarlu ci sa biir xol, loolu yëpp dañ la koy tere. lay wax wa adamul i'tiraadi ala cheikh zahiran aw batinan, doo i'tiraat ci sëriñ bi, doo saña wax ne daa juum wala mu def dara nga ne ko lu tax nga def lii, wala defut dara nga ne ko lu tax defoo ko. dañuy dem sax bay wax naan man qaala li cheikhihi lima lam yuflih wala laa yuflih, képp koo xam ne ab sëriñam wax na ab sëriñam ne ko lu tax mu def dara mu ne ko lu tax nga def ko, wala mu bàyyi dara nga ne ko lu tax nga bàyyi ko, nee na kooku du texe mukk. boo nee sab sëriñ rek lima doo texe. ñu ne naka la nongali war a mel ci ay waxi sëriñam wala ay jëfam wala lim koy digal lim koy tere, ñu ne day mel ne comme ab néew bu tëdd ni muy mel ci kanamu ki koy sang. xam nga néew boo xam ne moom yëngatootut, ki nga xam ne moo koy sang fu mu neex wëlbati ko da koy wëlbati ndeyjoor wëlbati ko càmmoñ, di yëkkati loxo yeeka teg, yëkkati tànk yeeka teg, du ci am lenn lu muy tànn moom néew bi. ñu ne nag yow mi nga xam ne yaay dund, donte ab boroomum xel nga, donte jàng nga ak sa jàng fu mën a toll, waaye am nga sëriñ boo xam ne nee na mooy sa wasila, comme ni ñu tuddee mbir yooyu, moo lay jokkale, moo lay àggale ca yàlla. sëriñ boobu dangay mel ci kanamam comme néew, fu mu la wax noonu rek foofa la, maanaam dangay gëmm say bët. loo jàngoon téere yi ba jeexal ko ci sab sëriñ moom boo ñëwee dangay gëmm say bët rek mu lay womat. yenn saa yi boo ci wax ak ñenn ci ñoom ñoo xam ne ñi ngi xaw a jàng tuuti, loola du mën a dugg seen bopp, waaye dañ koy jéem a layal. liñ koy layalee mooy yow mi kat boo feebaree, boo demee ci hôpital ba, médecin bi bu la waxee ne dama lay pikiir wala dama lay bindal garab sàngam, doo nekk di jéem a discuter, waaye da ngay tëdd rek bàyyee sa bopp médecin bi mu lay faj. bu lay opérer la, bu lay pikiir la. ñu ne kon comme nit ki moo mën a def loolu ab médecin boo xam ne ci mbiru àdduna la, ca daf ko bàyyeeg boppam nag ndax wóolu ko, ndax xam ne médecin bi xam na li mu war a def. kon it ñun naka noonu la ñuy def suñu kanamu sëriñ yi, ndax xam nañ ne ñoom mat nañ sëkk, xam nañ ne duñu digal lu dul lu baax, duñu tere lu dul lu bon. kon dañ koy ni ñuy def ni nga xam ne moom ngeen di def ci médecin ya, ñu nit noonu la ñuy def ci suñu sëriñ. ñu ne leen ñooñu wala ku wax loolu li lay tontu mooy yaa ngi boole ñaari bokkut. te it kan moo la wax ne médecin bi dañ koy bàyyi rek muy def lu ko neex? nit bu jàngoon tuuti ci xam-xamu médecine
am yu mu xàmmee ci xam-xamu médecine dem ca hôpital ba médecin bi jël ab piqûre boo xam ne moom li mu jàngoon xam ne piqûre bii médecin bi jël piqûre la boo xam ne kenn waru koo piqûre doomu aadama waaye ñu ngi koy piqûre ay mala moom mu xam ko moom mi tëdd moom mi ñu war a piqûre mu xam loolu est-ce que day tëdd rek daal di bàyyi médecin bi piqûre ko ne médecin bi moo ma gën a xam naa bàyyi mu def lu ko soob te moom xam ne xel ne lii jàngoon na ne piqûre bi piqûre mala la piqûre fas la wala piqûre mbaam la lay xel su boobaa lay xel ci borom xel yépp nangu ko mooy day wax médecin bi ne ko lii ndax du piqûre ab fas wala piqûre mbaam laaj ko su ko defee médecin ba mën naa mu ne ko damaa juum de damaa jaawale ndax médecin bi nit la ñaata ngay fekk ci hôpital ñoo xam ne faatu nañ ginnaaw dogalub yàlla ab médecin moom moo ca juum médecin moo juum ca médecin bu xarañ lay doon ñaata nit ngay gis ñoo xam ne ñi ngi soox médecin moo juum ni mu leen piqûre baaxut ca médecin bu xarañ lay doon yenn saa yi kon ñuumte nit ki lum xarañ ci mbéj ci ma muy def ñuumte da cee am kon naka noonu it nit ki lum am xam-xam ci diine lum baax lum jege yàlla day juum nañ jël misaal ci ñi gën a nekk awliyaullah wali bi gën ci wali yi ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Abu Bakar topp ci Umar ibn Khattab est-ce que saxaaba yi dañ ko daan bàyyee seen bopp mel ne comme néew lu mu wax rek ñu ne waaw déedéet Abu Bakar day wax yenn saa yi ay saxaaba ne ko déet du noonu daal di discuter moom yenn saa yi Abu Bakar daal di wàcc daal di ànd nag la gaa yi wax jël xalaat yooyu naka noonu Umar ibn Khattab mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko seedal ne muhaddas la maanaam dañ koy wax suñ borom dina tàbbal ci xolam ay mbir ay xam-xam waaye teewut est-ce que Umar ibn Khattab dafa daan dellu ci xam-xamam boobu wala loolu di tàbb ci xolam di ko appliquer te du diisoo ak saxaaba yi wala du leen laaj seeni xalaat wala saxaaba yi ñoom dañ daan toog rek ne Omar moom comme am muhaddas la day am luy tàbbi ci xolam ci ay xawaatir kon Omar moom nañ ko bàyyi rek lu mu def noonu la wala boog comme Omar mooy kilifa gi nañ mer rek comme ay néew ci kanamam déedéet Omar ibn Khattab dafa daan wax am ku jug daal ne du noonu wala sax Omar ibn Khattab ab àtte day ñëw Omar ibn Khattab du ca xam lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci àtte bi du dellu mukk ci am xelam wala di xaar ay xawaatir déedéet day laaj saxaaba yi kan moo ci xam ci àtte bi lu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax am ko jug daal koy wax bi mu waree laaj al jizya anil majus Abdurahman Awf moo ñëw ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunnu bihim sunnata ahlil kitab ci taawun na ko noonu mooy mas mi bi mu amee Umar ibn Khattab laajte Abdurahman Awf it moo ko wax ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci nangam ak nangam kon ñooñu ñoo gën a mat kuy nekk wali yu ñoo la gën a nekk wali ci teewu dañ daan laajte di am lu xam ci diine ji am lu ñuy xam bu fekkente ne Abu Bakar Omar nag ñoo mën a am lu ñu umpale ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën a wax loo xam ne da leen ci gàgganti kon keneen ku dul ñoom taxul ñuy wax kon am leen courage bu ñu juumee ngeen ne juum na loolu lu yomb la juum na loolu du wàññi darajay nit kenn du wàññi darajay ab boroom xam-xam amul benn boroom xam-xam bu fi jaar lu dul juum na ci ay masala moom la imaam Malik tënk ne kullun yuxad min qawlihi wa yurad kenn ku nekk danañ am luñ jël ci sa wax mu nekk wax ju jub ju dëppook sunna ñu yàgg koy jëfee waaye dana am loo xam ne danga koy wax ba noppi ñu delloo la ko waaye nag danañ garder sa place ci diine ak sa xam-xam ak sa wàccuwaay du tax ñu xas la du tax ñu ŋàññi la waaye dañ naan juum na lii moom ku jëlul manhaj bi day sonn mooy dana jéem a layal ay caaxaan ca moom dina xam xel cim xelam bu tëddee ne li muy layal kat du dëgg li muy layal du dëgg ndax layal lu du dëgg dafa metti da ngay wëndeelu fu nekk
da ngay wëndeelu fu nekk nga langaamu fa da nga dem ba langaamu ci mbir yoo xam ne sax yow dëgg-dëgg doo ko jàppee tegtal bul la ko indiloon comme tegtal ci beneen masala doo ko nangu waaye comme masala bii moom wër nga ba sonn amoo foo langaamu faawu nga rek loo gis rek dañ ci mën a langaamu ngir bañ sa waay juum loolu nag lu jar a moytandiku la moo tax loolu rukk na boobu ci tasawuf dañ ko war a màbb feek màbboo leen ko ci seeni xol rawate ne ñi woote ne ñu dañoo jàng fekk màbbuñ ruknu boobu dinañ des di layal ay caaxaan di layal loo xam ne naka sudul noonu wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad